nat le baba mbindum serigne bi la serigne bi qasida gogo muy tuddu al mashayikh al thalatha cheikh abdou khadir cheikh abou hasan cheikh abou abbas tijani li qutama faqa bil jilani alayhi ridwan alladhi alani qasida gogo la don sharh bim koy sharh nak chalay leral bay wax ne tariqa bim ñeuk jël ci tariqa yi moy al tariqa al qadiriyya gannaaw bi mu tek ci al shadiliyya gannaaw mu tek ci tijani lolou serigne beku bindo xal bopam kon wërum na né ñatt yi jëlon nako jamono yagg jëfëndiko nako ko bimu ci gëna yagg luum jëfëndiko moy al wird al qadiri ndax néwon na légui señ maron sel lako jëlé man ad lako jëlé ci mom xawma xamaguñu ko waye lu mëna xew jël nako ci mom mu joggé fi mu way diko jëfëndiko ab dir bindal na bopam sax ci netali bobu may wax né jëfëndiko nako dir bu yagg qad amila bihi muddatan tawila jëfëndiko nako dir bu yagg bo xamne ëpp na fukkat ndax jëfëndiko na ñatt yoy yëpp di len bolé ba ci atu 1311 ci gadda ak yëneñu muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ama aïsha shin mu dogle na ba kon xam na ñal qadiri mo jëfëndiko nako lu ma fukkat lu neew neew loolu ma ëpp ko aslaf jamono joju mu ko don jëfëndiko yit ñatt yoyu serigne bi mo wala bok serigne mohammed lamine diop dagana ci ikhna wal adib mo wax ne jeene ne ci ku wer mu wax ko ne ko serigne bi neena ca ak ndek ak ndel benam jamono joju mu dajale ñetti awrad yoyu ñetti tariqa yoyu daana tok daana tok benn jotaay jang ñetti wer bi yeb doko jog bu de suba gi nonu bu de ngol gi nonu baatu khatmu lu jefandiko khatamtul awrad salasa sabahan wa masaan kon lolou lu wer la lolou nak xajna luma ta taxaw la ndax don na jël ñetti wer yoy yep diko jëfëndiko lolou amna ñu mi andi lek lek jafé jafé wala amna ñu japp ne lu xawa leunt la ci ñom lek lek ba tax ñan ñi da nañ koy xawa laaj lu tax lolou lu tax muy boole ñetti wer bi te ñetti wer nangam nangam am ño xamne it jappé nañ ko ne ci jaglé serigne bi la bok japp na ñaar yep mo nees na ko leral moy ne jël werd ci tasawuf dañ koy xaj ñaari xat dafa am jël guñu tuddé jëluk barkelo ak jël guñu tuddé jëluk aju akhdhu ta'alluq ak akhdhu tabarruk lolu señ ahmad am na luñ tudd légui lu saxla ci tasawuf lu wer la benn bi muy jëluk aju nga xamné werd wi moy sa tariqa bi nga xamné ci ngay terbiyo ki la ko jox kim joggé koku moy sa serigne lolu mom desu ci jël benn werd ben lañ ci jël diko jëfëndiko bo démé ba xajna doyatu la ba ngay bax nga bako doga jël lanen way des ko boré ben lañ ci jël jamono ju mëna dom amma nak budé jëluk barkelu sañ nga jël ben ma ngir aju ci ba nopi jëlat banen wala yanen ngir barkelo lolu sañ na sañas nako lolu mëna nek ma lolu soufiane kee ñu bare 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 bo démé ci sen téré yi ci sen borom xam xam wax nañ ko saxal nañ ko manas na ci tudd rek ñam ngir muy firnde ku melne cheikh mahoud fall ibn bab al arawi yakarna ku lire minan baqul qadim te mujju ga ca kilifa yi don séré serigne bi dang ko ja fek borom xam xam mag la won nit yalla ko mag bokon ci tariqa tijaniya amna fatwa bu def bo xamne cheikh mahoud ahmed ko waxna ko ci terem bi mu tudde nasihatul qasi wad dani fi nosal sayyid ahmed tidiane dafa wax ne dañ ko laaj boole ay werd mu wax ne budé ci fiqh shar'i mom boole ay werd dagan na lolou ben jafé jafé parce lolou xam nañ ne amut shar'a lu koy wéddi waye budé ci fiqh suluk moy ci tasawuf ci niñu doxé jëfëndiko lu upp ben werd te jublu ci tan lok lolou dañ koy tax rek kenn duko may lolou nak téré wu ko ngir tariqam waye dañu ñepp ñiko jitu mom ak ñiko mujj dañ ko taré ñeneen ak ñeneen wax nañ ko mu wax na nak bu fekke ne ngir tabarruk la lool mom lu dagal lu mëna nek la bokku na ci ñiko wax bo demé ci al mi'yarul jadid andi na ci ak fatwa bo xane ash-shaykh al-masnawi radiyallahu anhu andi na ko fa muy fatwa bo am solo bo xane mom itam leral na ci sax detaay bu gëna leral ci ñaari anamu jëriñ yoyu ak bu ci nek ak la taaju ci atem cheikh ahmed zarrouq ci qawaid at-tasawuf waxnako ci al mi'yarul jadid batay dang ci fek fatwa bu ibnu zakari
waxna ci lolu même batay cheikh sahra wardi waxna ko momit ci awariful ma'arif ibn hajar al haytami mi si ahmad don tud legi ci al fatawa al hadithiya mom sax tuduna far nasu lim waxal bopam ci masala bobu ibn al mubarak ahmad ibn mubarak ci al ibriz min kalam sayyid abd al aziz natal na ci wax joju itam ne cheikh abd al aziz dabakh radiyallahu anhu waxna ko ko ci junnatul murid dun al marid cheikh mohammed al khalifa al kunti waxna ko mom itam ci bi mi wax ci tere gi ñuy tere ci tasawuf ab talibé aju ci ab serigne ba nopi jam di ziaré ji benen serigne bu bokku tukup serignam lolu xam nañu masala la bo xamné bu bari ay ciow la fofu waxale na fi masala bi leral nako kon lolu lu leral leral lu wër la lo xamné nang xamné lu mëna nek la ba ci ab tariqa tijaniya bi nga xamné xajna ñom lañ koy gën di fétalé masala bu mel nonu lolu ma ngay nañ ko maye man bu fekke ne da nga jël wër du tidiani ngir tan lok jëlé na awrat ngir tabarruk loolu du dagan lu mëna nek la ci fiqhu suluk loolu moy li serigne bi def kon li serigne bi defoon ku ci amon duko leunt na xamne lu leer la lo xamne lu depp ak tasawuf la lu borom xam xam yi saxal la lu wër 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 la amma nak jëlu mais dafa aju won ci ñatt ñepp ci jenn jamono japp ne xajna serigne bi mo ci am deggilu yaata loolu yoyu serigne bi mom man lima xam ci mom lepp xoma fenn fum jeffe wala mu wax lu wote ak li nga xamne mom la soufiane ki ko jitoon saxal kon motax fofu itam magna leer bu baakha bax ndax buñ ko jëlé jappé ko ne li kat ci xususiyat serigne bi la man na am gravité bu ci aju ndax banenu borom xam xam bu joggé fanen man nako deg boba lolu lu xawa doy war lay doon ndax du neexala yal da fekk buñ ko waxe won ci nam demé rek lu sax la lu leral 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 lay doon kon jamono joju ci nonu ñu ko waxe bimu démé nak ba ci atum jundi ak ñepp sémé def ak ben ay sachine sérigne bi mo bindal bopam wax né mujjina bayyi ñetti wér du yoyu mu jëlon yépp mujjina ko bax mujjina bayyi yépp lolu mako wax wax né ndax dama dem ba amna ci am leunt amna ci deng akuk leunt dal akuk jaxle tahayyur ak tazabzub ba di yo defaliko nana ma ñaan sama borom mu mayma nak mayma ci lo xamne bu mako maye dotuma ci am genn deng wala genn sik sak dama ci am lu leer nañe dal di wax ne bi yalla dogale nak ma dem ci geej gi ci dogalu sun borom dal di yabal sayyidina jibril alayhi salam mu ñew ci man lolu serigne bi ko wax mi ngi ci raw na dim ta waxe serigne bi la serigne mo lamine da ko netti rek baat yi ni ngi ko waxe nonu kande mo waxna mu yabal sayyidna jibril ci man alayhi salam mu jël ci man mbollem awrad yoyu ma yoron jëlé won ko ci ñu jitu won ndax serigne bi waxna lu jitu lol ne baba dama mel na rek gumba guy wut kuma gindi fuma jappé ne ki war na mëna gindi ma japp ci loxom néna nak ma dem ba mujju mo am luma woor ci ñu ci ne mbollem ñima jëlé won tariqa bi xeen ñaar yoyu man mënuma ko firi xajna borom xam yi fexam mënañ ko firi dama ko bëgg bayyi non ndax ma gëna mëna mucc luma nafa dal non la serigne bu wax be da na laysu bi muqaddimin bi da na laysu bi muhaqqiqin be ta irwa be ta minan néna nak kon ci geej gi la yabal sayyidna jibril mu ñew ci man jël mbollem awrad yi ma jëlon wala li ma jëlé won ci ay nit lu jitu won lepp mu nango ko ci man salbu jëlé ko ci man doom jeex tak sen wécc dal di may indi latal nak al awrad as salasa moy al wirdul qadiri ash shadali at tijani ci ndigalul yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam nana yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam momako andil lol serigne bi non la ko waxe bi idnin min al mashayikh ash shiraf as salasa mo andak ndigalul cheikh abdul qadir al jilani ta tariqam cheikh abul hasan ta tariqam cheikh abul abbas ta tariqam lolou muy lu ama am solo ndax lolou mom ci suñu geussu xamaguñ ci li jall lu mel non ko xamne dem na ba werr di yuko jitu won ñu andilatal ko jaale ko ci yunus bin ali sallallahu alaihi wasallam ci anam gi ci nonu mu ko waxe legi nak bi serigne bi joge ci geej gi ba ñibisi nena mat kontiné diko jëfëndiko bimu joge ci geej gi ba ñibisi nak way ca nonu xam nañ ne lim nek senegal digënté bi yakul amu fi lu matu mat ñu jël ko fi bu gannaaw
biñ ko yobboo gànnaar foofa lu am solo fa la amee, mooy at miñ ko yobboo gànnaar ci am ak sa chine muy junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn 1321 mu jógee fii mu jóg rabion lawal dugg Mauritanie, jàpp naa njël benn rabion Sani koor gi ko njëkk fekk Mauritanie mu woore ko Sarsara ab dëkk ab àll la ca Mauritanie ab xay la. Foofa la ko sunu borom joxe wérdu boppam muy wérdu wuñ tuddaal wérdul maxuud min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jël wérdu maxuudam ca Mauritanie ca am ak sa chine ca la sëriñ bi doog a amee tariqa boppam boo xam ne moo ko jagoo jóge ci yonente bi alayhi salatu wasalaam wala jóge ci boroomam jaar ci yonente bi alayhi salatu wasalaam dikk ci moom te kenn mosu koo yor kudul moom ci lu ko jiitu. Tayit kene dootu ko yor ci moom kudul moom gannaawam. Loolu kon lu am a am solo lu mat di bàyyi xel la. Kon dañuy jàpp ne buñ doon wax mahdu tariqa almouridia dañ naan sarsaara mooy mahdu tariqa almouridia ndax fa la sëriñ bi jotee wérdu boppam te wérdu ci la tariqa di juddoo. Gannaaw loolu nag laneen it feeñ na ci ndax boobu it sëriñ bi ni ko sëriñ Madlame waxee ci Irwaaw Nadim jàngat bu am solo la ci def. Sëriñ Madlame dafa wax ne ginnaaw loolu sëriñ bi danaan def ku ñëw ci moom bëgg aju ci moom te fekk nga yoroon ab wérd ci wérd ya jiitu woon nee na du la ko baloo du la ko bàyyiloo wérd ba nga yoroon tariqa ba nga yoroon du la ko bàyyiloo waaye da la ko yeesalal danaan la man ngaa wéy di ko jëfandikoo waaye nag ala niyati annahu axadahu minhu ñu nag suñu dami waxe muy jumla bu am solo jumla bu mat a leeral muy Aïssa Dieng mi ñëw bëgg a jébalu ci sëriñ bi wala bëgg a aju ci sëriñ bi yoroon wérd tijaan yi wala qaadir yi bu ñëwee sëriñ bi danaan ko jëlul doo ko bax waaye danga koy jëlaat ci yéene ne maa la ko jox danga koy jëlaat ci yéene ne maa la ko jox daa am maanaa boo mutul maanaam du jar di fendi maanaam yu am mooy léegi man ab taalibib Cheikhul Khadim laa boo xam ne maa ngi wérd al wérd al qaadiri wala chaadiri wala tijaan yi waaye moom taalibib Cheikhul Khadim laa lastu muridan li Cheikh Abdou Khat Jilani wala li Cheikh Abil Hassan wala li Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhum waaye taalibib Serigne Touba laa boo xam ne damay wérdu boo xam ne am na keneen ku ko njëkkoon yor ku jiitu ku ñu xamoon loolu nag li ko may mooy léegi daa doon ko wérdu yooyu jiitu woon na ko fi moom waaye daf ci am ndigal loo xam ne mooy ndigal la ci seen i borom amoon loolu Serigne Touba moo ko wax la ca des nag ndax nangam yooyu moom li Serigne Cheikh naa doon wax rek am na koo xam ne moom daa wax ne yàlla defal na ma léegi wax na ko moom du lu ñuy nattable léegi li des mooy ndax da nga ko gëmoom déet loolu moom sa mbirum bopp la ndax da nga gëm ne lii nangam wala déet ñun gëm nañ ko ndax xam nañu Serigne bi lu mu wax nekk lu wér la te yàlla mi doon joxe doon def na ko jekk itam yàlla jógu fi lam doon joxe ko def lépp itam tey la ko gën a man kon loolu moo tax Serigne Madlame ne daa nekk al muqaddamul mutlaq boo xam ne laa xajara alayhi fi wirdi ma wirdi yépp sañ na koo joxe na ko seen i borom doon joxe loolu moo tax nga gis ci yoonu Serigne bi mu am lu am solo lu fi am muy Serigne Touba di cheikhu tariqa am tariqatuhul xaasa mu beneen Serigne bu jiitu woon loolu li ko may mooy xususé bi mu am mooy ne gannaaw bi mu dogee ci ndigal yi mu ci njëkkoon am da cee amaat ndigal loo xam ne daa jógee ca kaw fa mu njëkkoon a jógee jël seen i borom du jiitu kon moo tax Serigne bi gannaaw boobu sañ-sañ bi mu am ci wérdu maxuus muy tariqa boppam sañ-sañ boobu la am ci wérdu qaadir yi moom la am ci wérdu chaadir moom la am ci wérdu tijaan yi moo tax ñu gis ci ay kilifa ku mel ne Mame Thierno Serigne Ahmad mii wax na ma ne ma Mame Thierno Serigne bi joxoon na ko wérdu maxuus joxoon na ko chaadir yi joxoon na ko qaadir yi daana ko jox itam ay njabootam ne ma am na ci njabootam ñoo xam ne maxuus la leen jox Mame Thierno am ñoo xam ne chaadir la leen jox am na ñoo xam ne wérdu qaadir yi la leen jox kon te def na ko ñeneen ak ñeneen ci ay mag jëlul ñu ci dugg di gën a guddal day gën a yàgg waaye loolu lu leer a lu sax a sax la